ngeen xool nag daañu écarter le recel de documents administratifs parce qu'ils ne voudront jamais reconnaître l'existence de ce document. Jamais, jamais. Parce que c'est ce document-là qui met un sérieux frein à toutes ces procédures-là. moo tax ma leen di waxaat demaat leen ngeen déglu bu baax a baax le dernier live de Pape Alé Niang dafa am lu mu junju à partir de la 32e minute te loolu moo tiital gaañi loolu nag moo tiital gaañi parce que loolu mooy wane ni que dans cette affaire-là il y a beaucoup de choses qui n'ont pas été dites. Quand un OPJ qui gère son enquête mën a toog ba enquête bi bouclée son supérieur hiérarchique ñëw naan ko mag procureur de la République depuis 5 jours am nañu prélèvement ça veut dire beaucoup de choses ku yoree prélèvement 5 jours mën nga ko manipuler ku manipuler prélèvement mën nga manipuler procès-verbaux d'enquête. Voilà là où Pape Alé a touché et voilà pourquoi ça fait très mal. mu ne ba ñu dégloo ñëpp Adji Sarr, Sidi Ahmed Mbaye, Ibrahima Coulibaly ba ñu dégloo ñëpp ñu def suñu procès verbal ah le 8 février yóbbu ko parquet bu tribunal commandant de recherche ba ñuy def changement yi mu ne ci changement yi nag commandant Mbeng moom moo yokk ci changement yi ne leen ñu yokk ci ne def nañ prélève am na lu ñu jëlee ci kanamu ndaw si muy prélèvement vaginal ngir ëllëg ak si biir bu ñu bëggee def test ADN le 8 février la capitaine Touré ba léegi di wax enquête le 9 février 2021 le procureur de la République a retourné le procès verbal à la section de recherche pour qu'il soit modifié en vue de fonder des poursuites contre le député incriminé notamment le procès verbal de 7 ans. mu ne ba ñu paree suñu procès verbal jébbal ko commandant Mbengue yokk ci loolu teewul bañ ko joxee procureur de la République daf ñu ko delloo ne leen modifier leen procès verbal bi ngir ma mën a topp kii di Ousmane Sonko. Le commandant a rajouté la phrase suivante: précisons en outre qu'un prélèvement vaginal a été fait sur la victime pour un éventuel test ADN.